mbokk yi ñuy seetaan di ñu topp ci 24 Média TV ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarlu yéen tey jii comme ni ñu koy defee dimanche bu jot ma feggoog soxna Khady Saliou ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na xew-xew société ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax kilifa diine yi fépp fu kilifa diine nekk ci réew mi ñu ngi koy jox wàccuwaayam di ñaan yàlla guddal seen fan ba lépp loo xamante ni mébét nañ ko ngir liggéey ko diine ji sunu borom yéwénal ko ndax mu antu ñu ni bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa jàngu bi di nuyu suñuy internetu biir réew ak bitim réew mention spéciale à la diaspora ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax tey ji ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy mbokk nekk loo xamante ne lu am solo la ci sunu société tey jii ma feggoo ci ak nga xamante ne mooy Khady Saliou ñu bàyyi ko mu nuyu soxna Khady Saliou ñu ngi lay nuyu. waaw monsieur Sall ñu ngi lay fay maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ngi seetaan 24 Média TV waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo féete fii si diwaanu Mbour waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew di ñaanal ñi nga xamante ne ay kilifa diine lañu yàlla na yàlla woyofal yan bi nga xamante ne nii moom lañ leen sas. di ñaanal waa jàngu bi bu baax a baax waaye di ziar kilifa aada yi di ziar ñi nga xamante ne nii ñu ngi bitim réew surtout waa diaspora bi waaye di dem ba Sandiara di nuyu waa Sandiara également ndax ñu ngi ñuy suivre chaque jour waaye di ziar ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci diwaanu campement Ngexoox Gandigal ziar naa ñëpp Grand Mbour et tout di ziar waa Grand Mbour surtout waa Nuuru Daare ni Touba Mbour xel ko maa ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ziar jëwrin Aline Badara jëwrin Maguette jëwrin Papa Diop soxna Faat Seck maa ngi ziar ñëpp jëwrin Xaarim Seck ak jëwrinu waa Dakar yi maa ngi leen di ziar bu wér a wér fépp foo xamante ni Nuuru Daare ni mu nga fa rek maa ngi koy ziar di ziar waa Sidi Bougou di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di ziar toute la famille Guène bi nga xamante ne nii ñoom ñu ngi Sidi Bougou waaye di nuyu sama seconde famille yi nga xamante ne nii ñoom laa nekkal saa su ne ñoom laa yendul muy waa ONCAD famay liggéey yi nga xamante ne nii tey lu ma am rek ñoom la ndax ñooy jël seen dërëm ak seeni juróom di dajale di ma indil maa ngi leen di ziar bu wér a wér di ziar képp koo xamante ne yaa ngi foofu ci ONCAD rek maa ngi lay ziar bu wér a wér macha allah soxna Khady Saliou mu nekk nuyoo bu am solo alors comme ni ñu koy defee dimanche bu jot naka place ba. waaw place ba ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi góorgóorlu. wax dëgg yàlla clients yi tamitam ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax di ziar sama clients yi yëpp comme ni ma ko defee woon bii passé rek. koso maa ngi lay ziar ko ak Gabi di ziar vendredi samedi dimanche am nañ lundi léegi muy fàllu ma leen di ziar bu wér a wér waaye di ziar Ndaw Kunda sama xarit boobu nga xamante ni moom sonnul taayul saa su ne mu ngi ñëw. mais bépp cliente tamitam boo xamante ni yaa ngi ñëw te xaw ma sa tur tamit ngay ñëw de passage rek maa ngi lay ziar bu wér a wér di ziar Awa mi nga xamante ni moom laa dendal muy jaay ndékki mais également Alpha mi nga xamante ni fa laay añee di ziar waa boulangerie bi nga xamante ni ñoo may jox ndékki maanaam foofu si ONCAD daal sonn ma fa borom bitig bi ma dendal amet képp koo xamante ni yaa ngi foofu di dóor waar rek maa ngi lay ziar également sama sœur Nogay maa ngi lay ziar bu wér a wér muy femme patente mooy jaay foofu firu yi wax dëgg yàlla di nit ku baax di jigéen ju baax di référence tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér waaye également waa fondation may ma 100 francs maa ngi leen di ziar. am na solo maa ngi leen di ziar bu wér di leen ñaanal ndax dañoo def benn challenge boo xamante ne nii pour mois de Ramadan bi. ñu maay woo képp koo xamante ni jullit nga rek ak foo mën a nekk ak ci loo mën di yëngu rek. nga jëm cee participer challenge bi 2000 la pour mois de Ramadan bi pour ñu mën a dimbali ñi nga xamante ne ay bonne volonté la te soxla nañ ko lool tamit ndaxte koor gi passé da nga gis ne am na ñoo xamante ne soxla nañ dimbal lool torop maa ngi ñaan képp koo xamante ne mën nga ci muy juróom dañu wax 2000 rek mais muy juróom fukk 100 francs ba loo am. nga participer ci. maa ngi ñaan képp koo xamante ni bëgg na dimbali nit te yàlla rek tax. maa ngi koy ñaan mu kii ci fondation may ma 100 francs bi mu jàpp ci nga xamante ni liggéey bu am solo la te ay ndaw ñoo koy def te buñ koy def defuñu ko ngir naxante dañ koy def te yàlla rek tax. defuñu ko ngir ngistal xaj na wax ko mënul ñàkk parce que am na ñoo xamante ni bëgg nañoo dimbali nit te xamuñu fu ñuy jaar. moo tax ñu koy lancer mais mënoon nañ koo def te télé du ci am yoon
dara du ci am yoon. mais nag dañ koy def pour dimbali ñi nga xamante ne bëgg nañoo dimbali néew ju doole yi. may joxe numéro bi rek di 77 327 32 17 képp ku ci bëgg am information bu leer da ngay woo Grand Laye 77 327 32 17 siège baa ngi fii Oncar ci côté rond-point bi. donc mu ngi noonu mu nekk lu am solo ñëpp war cee jàpp parce que Ramadan oblige. donc boo gisee ñuy laaj 2000 da leen di permettre rek ñu gën a yaatal mbir mi. ñëpp ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla soxla nañ dimbal. ñoom ñu mun leen a taxawu te loolu ni ma koy faral di waxee rek ku ko def yàlla sunu borom nga ko defal. donc comme yàlla mooy ki nga xamante ne moom mooy fay. ku ci def sa dërëm yàlla na ko sunu borom ful def ko en tout cas loo xamante ni dina kawe sa njort. donc ne lañ ñëpp jàppale. wax dëgg yàlla ndax ñu ngi def social bu amam solo mais itam di fàttali rek ne bu leen di tàyyi toujours di dem di seeti place su Soxna Khady Saliou parce que jigéen boo xamante ni day daan dooleem ñëpp ci war a jàpp en tout cas pour mbir mi gën a taxaw quoi. donc na ci ñëpp jàpp képp ku bëgg daal ñu futal la sa yére mu set paasel la ko ba tàlli dama seeti Soxna Khady Saliou waaye ndax moom mu ngi def liggéey bu am solo. alors Soxna Khady Saliou waaye bala ñoo démarrer tamit ñuy wax ni képp koo xamante ne ni bëgg nga ñu dalal la fii ci kër gi ci émission bi. tout à fait da ngay jokkoo man wala monsieur Sarr dina leen jox numéro. man dinaa leen jox sama numéro. sama numéro di 77 143 54 02. koor gi tamit bëgg nañ ci def ay émission yoo xamante ni yu am solo la képp koo xamante ne bëgg nga ci tàbbi tamitam da ngay jël sama numéro 77 143 54 02 dinañ la dalal. ak foo mën di nekk tamit soo bëggee ñu fekk la fa dinañ la fa fekk def ak yow ay émission yu doy waar sax. tout à fait donc mu nekk lu am solo yoo xamante ne ñu ngi koy waajal pour weeru koor bi loolu dina bokk ci li nga xamante ni en tout cas dafay wéttali nit ñi di leen permettre wax dëgg yàlla ñu jàll ci koor gi ci anam yoo xamante ne dinañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax donc numéro bi jox na leen ko bu ngeen jotul numéro boobu aussi bu ngeen wootee ci 77 542 05 37 di ngeen ma jot. wala ngeen jot kenn koo xamante ne mu ngi fii ci studio bi bu ko defee dina mën a jokkoo ak yéen ñu jox leen rendez-vous bu fekkee ne da ngeen a bëgg ñu dab si leen ñu ñëw def foofu émission bi bu fekkee ne aussi ci studio bi ngeen ko bëgg a defee donc loolu yëpp dina mën a nekk donc jërëjëf Soxna Khady Saliou alors tey ñu sóobu ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi tey jii ñu fas yéene waxtaan ci mbokk nag ku ne xam na ne lu am solo la ci société sénégalaise. moom dëgg la. mbokk moom dafa doon loo xamante ne nii. lu ama solo la ci doomu aadama parce que nit amul lu dul mbokkam te chaque jour nga dégg ñu koy wax. dëgg la mbokk dafa am solo. mbokk dafa am solo tey dinañ ci xuus yaatal ci alors Soxna Khady Saliou wolof Njaay dafa lépp ne buñ ne nit baax na dañ ne laaj leen ndax mbokk yaa ko wax loolu tey jii yow loolu ban réflexion la la jox. waa xaj na loolu wax olof Njaay la rek. ndax tey nit mën naa baax lool nga dem laaj ko mbokkam mu yàq ko. déet waay. dëgg la loolu kéemaan la wax olof Njaay la rek. tey jii sa dëkkandoo seedeel la lu baax. moo gën fuuf sa mbokk seedeel la lu baax. dëgg la man bëgguma mbokk bu may seedeel ngir ngistal dama bëgg mu may seedeel te yàlla rek tax. mais mbokk bu may seedeel ngir ngistal bëgguma ko. dëgg la gis nga nit lu nekkul ci moom. bu ko seede bu ñëwee ne la Khady Saliou mii moom ndax baax na. waxal la nga xam ca moom bu dee daa bon carrément man xamaluma ko lu baax gis nga ngistal jamono jii. Soxna Khady Saliou ndax jàppoon itam sénégalais ndeysaan maanaam sutura dafa nekk loo xamante ne dafa am solo parce que léeg-léeg nga am xew wallaay nit ñi bëgg defar rek tax ñu lay waxal loo xamante ne ay la yéwén yow mi ñu koy waxal sax da ngay jàpp ne da ngay xam ne lii muy wax ni day sax jaarut yoon mais sénégalais ci boppam moo bëgg maanaam bëgg ñu tuutal nit. par exemple bu fekkee ne nit ñi dafa woote nit ñi wuyu si ko. loolu léegi amatut. loolu à l'époque la woon. waaye léegi jamono ji ñu toll. nit ñi dañuy fayantoo nag tamit boo deful lu baax. doo dégg ndaxte dañ naan su njëkkee gërëmut goro gërëmut ku gërëm fi miste nga. noonu lañ koy waxee. waaw waaye tey jii boo xewlee sa njëkke jugut sa goro jugut. géwél ba ca mbedd ma ñëw di lii. daa seytaane ndax bu jiwoon waa kër ga lu baax ñu waxal ko lu baax. kon daal yëf yi waa kër gi ñoo ci war a njëkk a jiitu. ñoo ca war a njëkk a jiitu man tiit naa njëkke jabar ju am doom. njëkkeem faalewu ko. goroom faale ko man tiital naa jéeg boobu bis buy xew. ndax du dégg lu baax du gis lu baax boo fa amee ujju peccor ga nag dee nga ndaxte bu fa defee lu baax nag tamit moom la ñuy gërëm nit nag amul lu dul mbaax. même buñ la bëggul defal lu baax defal lu baax.
ëllëg lu baax dala ciy fekk gis nga boo defee lu bon. da ngay gis conséquence. ndax jàpp nga ne itam façon yooyu nga xamante ne dañ koy gis comme ni nga ko waxee ndax yaakaar nga ne foofu place am la pour que ñu weer nit kii ci kanamu doomu aadama yi yëpp. ndax yaakaar nga ne place am. léegi nit ñi ay loolu kiiwatuñ ko dawatul seen yaram. déedéet maanaam ban lu ñu laa gën a man ni wan ni yow mii ndoo nit ku baax publiquement fa lañ lay humilier. nga rus man gis naa ci xew yoo xamante ne nii. yàlla xam na ni borom xew kenn gërëmu ko. du njëkkee du goro du jëkkëram du kenn ndey ba ñu yóbboo laaxi dañaa dem yóbbu laaxi wàññeeku waaye ñu tëgg ñu def ñu dara nga xam ni carrément kii nii jiwu leen lu baax. donc la ñu wane rek. donc la ñu jëf. waaw ca xew wa rek wane na ni kii lam leen jiwu baaxut. waaw waaye ba xew bi paasee. bañ def seen table ronde macha allah fi mu toll nii laf cat. dafa am yoo xamante ni delluwaat na place am. dafa na mu doon dundee daf koo bàyyi. dafa am ñoo xamante ni nii seen xew da leen di yar. kon daal pour yow ndax tamit nag dara gënul bon nga jóge salon kenn gërëmu la kenn tëggalu la. ñu yóbbul sa yaay ay añ wala laax kenn woyalu ko kenn tëggalu ko néewuñu ko sa doom ji la fa def gor su nekk nag gor nga boo dee gor dëgg boo ca jógee di nga changé. boo dee nit ku ñàkk jom nag moom noonu ngay wéyaale. soxna Khady Saliou ci loolu la ñuy des da ngay gis jigéen boo xamante ne dafay sëy ci kër. ñëw fekk fa harmonie. maanaam ñëpp juboo. dëgg la. yaay jubóog doom macha allah donc relation yi nekk ay relation yu stable yu familial yu convivial yoo xamante ni dëgg-dëgg ku leen gis rek da ngay bëgg ndax jàpp nga ne famille bi ay famille dag bu suudee la bu juboo mais mu am ku fa sëy si rek ñëw dox diggante jëkkëram nga xamante ne daanaka moo yoroon kër gi. doon fa def ay teraanga ñëpp di ko bokk mu sëy si rek loolu yëpp daal di nax saay. mu dox diggante ak mbokk bi ndax jàpp nga ne loolu dañ koy gis bari na. ndax jàpp nga ne loolu lu jaadu la. loolu moom doonu lu jaadu yow boo jugee sa kër yaay ak sa kër papa sëy si bàyyi fa benn complicité boo xamante ni say frère ak say sœur ak sa jabar kii ak yooyu ñu ngi koy dund ci biir kër gi soo ñëwee continuer ci rythme boobu. dëgg la mais góor ki tamitam d'une part dafa naïf man jigéen du jóge si àll ba ñëw di yàq sama kër wala muy jaxase sama kër. parce que tamit nag kenn amul lenn lu sut sa yaay wala say rakk wala dara ndax ba mu méttee dëgg avant ngaa gis kooku noonu nga takk tey ñoom ñooñu nga gisoon ñuy jug ak yow di daanoog yow. man jigéen du ma ñëw di ma séparer ak sama waajur xalaatuma ko gis nga man su ma doonee jigéen tey jigéen laa su ma doon bëgganteeg nit ma xam ne yaayam ji tey jii diggante bi arrangé woo ko bëgg ko te su ma fa duggee ay coow dina am damay préférer bàyyi relation ba dem seeti leneen parce que famille boo ko fekkee ñu suudewu bu leen partager boo leen partager rek yàq nga kër ga te lañ doon dund ci sag lañ doon dund ci sutura lañ doon dund. boo ñëwee bëgg a xaawi seen sutura premièrement boo leen séparé rek xaawi nga seen sutura. dëgg la te waajur bu nekk waajur la waajur lu mu bon bonoon bay taq ci dal waajur la. parce que dafa sonn ci doom. ëmb dafa metti 9 mois nga ëmb ko sonn lool feebar bu nekk dala si dal. 9e mois ba nga ñëw accouchement boobu mënoon nga cee ñàkk sa bakkan. lu nekk nga daj ko. ñu ngi deetawaay nga continuer. guddi gi doo nelaw muy jooy nga boole nax ak neexal ak boot. di sang di jox muy lekk di jox muy naan ba xëy màgg. di la teral jigéen jóge fële dox sa digganteeg moom. daray àdduna gënu koo metti dëgg la ma koy ñaan bépp jigéen boo xamante ni yaa ngi sa biir néegu sëy di sëy soo mënee boole yaay ak doom. boole leen soo mënee boole mag ak rakk boole leen bul fexee mukk ci àdduna séparé waajur ak liyam ndaxte ku ko def sa waajur du la neex. ndaxte xol bu nekk xol la lu ñu mën di def sa yaay danga koy yëg kon nag bàyyi leen ci loolu xel bu baax a baax. dëgg la donc mu nekk lu am solo loo xamante ni wax dëgg yàlla lu ñuy gis la. ci famille yi. des fois nga gis koo xamante ni ba mu sëy rek la harmonie bi daal di jeex ci kër gi donc mais wax fële wax fii. léeg-léeg nga gis ne yëf yi aussi ci kër gi lay jóge. waaw bu dëgg jibee. léeg-léeg nga gis yaay joo xamante ni daanaka dafay fiiri sax mën nañoo wax. loolu dëgg la. waaw am na moom bari na lool. goro boo xamante ni moom dafa jàpp ne lépp lu doomam war a jox ci loxoom la koy teg. dëgg la loolu
léeg-léeg mooy buntu bi nga xamante ni ci la jafe-jafe yi tàmbalee ba la xew ca kër ga xew soxna Khady Salim. waaw loolu moom dëgg la bari na lool. bari na lool am na ñoo xamante ne bu seen doom takkee jabar dañ koy teg bët. dañuy teg seen goro bët mais gis nga yaay jooju noonu moom moo war a dawal compréhensif ndax nag tamit. sa doom bu la joxee li war a yow yépp tabaxal la kër teg la fa loo bëgg mu def ko say mu ngi daw ci say besoin ba xëy takk jabaram la muy def ak jabaram nag sa yoon nekku si. nga war koo may tuuti intimité. waaw loolu moom concerné wu la bàyyi ko rek mu dund ak jabaram bu la na la jox cër li warloo yow mu di ko def. waaye boo bëggee di sa doom di jox sa jabar mu la koy jox muy jaar ci sa loxo man gis naa kër yoo xamante ni gore yi ñoo yore dépasse. am na ñooy xëy di joxe dépasse. loolu am na. loolu jaaduwut. pour yow jàpp nga ne loolu daal warta nekk. déedéet ndaxte tey jii bu fekkente ni 5000 francs la koy jox dépasse 5000 lañ koy jox dépasse dafa mën a yàq nangam ak nangam. 5000 balaa na ko boo ko tojee génn ci téeméer bu jeex. dëgg la fii réew mi toll nii 5000 bareetul. dëgg la xëy na nag à l'époque 5000 bari woon na. gis nga yaay yi tamit dañoo war a bàyyi seen doom yi góor yi ak seen goro yi ñu sëy dund seen dund ndaxte nag tamit yaa ngi koy def ci biir kër gi waaye sa doom fa muy sëy sa doom bu jigéen bëggoo ko def. dëgg la loo bëggul ñu def ko sa doom bul ko def doomu jàmbur. dëgg la parce que doomu jàmbur doom la gis nga ki nekk sa kër di la sëy di la guddi di la bëccëgal di togg ba mu neex di la jox ngay lekk. di la fóotal di la paaseel di la laaleel di la defal lépp li nga bëgg. dëgg la kooku mooy sa doom mais ki nga maye mu sëy du sa doom doomu kër ga mu sëy foofu la bokk waaye bokkatul ci yow. dëgg la goro yi jigéen ñi tamit nañuy jàppale seen jabari doom yi. jàppale leen ñu sëy xale yi bëgg nañoo sëy de buñ gisee ku leen jàppale. loo si gis léegi ku ci sëy amoo jàmm amoo salaam dangay fexe noo def ba sa jëkkër utal appartement nga génn kër ga. dëgg la kon nag am na loo xamante ne ni yow mi nga xamante ni yaa jur xale bu góor bi yaa ko war a tracé ci sa biir kër liggéey ko. ànd ak sa doom jàppale ko boo ko jàppalee rek soo jàppalee kii sëy ci kër gi rek jàppale nga sa doom te kii sëy ci kër gi nag dofut boo ko jiwee teraanga dina la fekk si ci teraanga jooju nag. dëgg la ñu jàppalante rek te yàlla tax. dëgg la mu nekk loo xamante ni lu am solo la ñu war di jàppale saa su ne bu ko defee kër gi dina mën a neex bu ñëpp mun cee nekk ba du am benn gàllankoor. ëllëg itam bu xew amee bu nit ñi màbbee wut si leen itam dinañ xam ne kër gi kat li fi nekk jàmm ak salaam képp la alors soxna Khady Salim dañuy continuer toujours ci mbokk nga xamante ni mbokk dafa am solo alors léeg-léeg ñu gis ci sunu société nit nekk ci kër xëy na yàlla dogal mu néew doole jamono di dem ba feebar dab ko muy jóg ak daanu amul lu mu jënde ordonnance te de léegi nga gis ne am na ay mbokk yoo xamante ne macha allah yàlla dimbali na leen waaye ñu koy seetaan di ko seetaan ba yàlla def la gën ñu bëgg a ñëw nag ci kanamu àddina yépp bëgg koo dëjal dëj boo xamante ne boo ko xoolee ba ci biir da ngay wax ni li ñu ci def de dëgg la yàlla mooy faat waaye doon na rafet lii ñu def ci dëj bi ñu defoon ko ca ba muy faju soxna Khady Salim. monsieur Sarr dafa am mbokk yoo xamante ni boo yorul lijjanti wuñ la. soo amul lijjanti wuñ la. mais boo amee ñu ngi ci sa kaw comme ni ma ko waxee bii paase rek day am mbokk yoo xamante ni. dañuy def dërëm ak dërëm 15 ak 15. mais loolu jaaduwul gis nga tey dangay am sa mbokk hôpital bii boo fa demoon di nga fekk koo xamante ni mu ngi tëdd amul ay moyen nit ñi di ko ketal. pour dimbali ko ay dëkkandoom di wër di ko ketal pour dimbali ko. mbokkam a ngi yor lu dul jeex te taxawul ci hôpital ba tey bu doon ordonnance 35000 la. mën nañ koo bàyyi ba mu faatu bu faatoo ñu jënd nagu 300000 indi ko. dëgg la waaye bu boobaa bu dajee famille bu diñ nag ba duñ ko fa rayee. man de ci sama dund gii may dund ma toll ci situation yoo xamante ni soxla naa ko ma dimbali mbokk bu ma dimbali. dimbaliwu ma dama koy ñaan yàlla rek di ko ñaan samay mbokk bis bu ma wàññeekoo buñ taxawee nar maa dimbali buñ ko jël. dëgg la ndax soxlawu ma ko xam nga lu tax soxlawu ma ko. ba may dund laa ko soxla woon. dëgg la. ba may dund soxla woon naa ko ma dimbali lool. xañ na ñooñu noonu tëdd si hôpital ba 35000 wala leen a faj. te gisuñu mbokk bu ñu leen dimbali woon mën nañoo dund. waaye defuñu ko dañuy bàyyi ba mu dee ñu indi nagu 300000 yooyu 300000 ak 35000 xoolal différence bi ni mu bari. bari na lool sax. ngay gis ay dëkkandoo ñooy jug di daw di daanu di ko ketal di la defal di la ketal ba yàlla dimbali la. nga am loo fajoo. tane nga sax doo ko dégg ci sa mbokk. dëgg la mu doon lu ñaaw. dëgg la mbokki léegi dañoo war a jàppalante
soo gisee ni sa mbokk mi tey jii amut dimbali ko bu dee saako ceeb weer bu dee keneen bu amee guttu diwlin weer bu dee gis nga loolu noonu du ko fàtte te boo koy def nga def ko ci sutura bañ a taxaw nag publiquement diw maa ko jox bërki démb saako ceeb diw maa ko def nii man doxuma ci yooyu surtout ça loolu dafa am solo man doxuma ci yooyu dimbali nit te yàlla rek tax bañ ko def ci kanamu caméra yi ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ne téléphone yi moom. waaw boo ko deful sax ci caméra génn tamit tam wax ko amul sens. dëgg la amul sens dëgg la. gis nga man damaa nekk nit koo xamante ni man duma fee semblant xaw ma ko mënuma ko. man li nekk ci man rek laay wax. dafa nekk jamono joo xamante ni dafa doy waar. tey jii soo ñëwoon sama mbokk su ñëwoon jox ma 10 000 francs. subaa bu génnee dinañ xam ne diw moo la jox 10 000 francs. mu doon lu ñaaw. nit dangay am sutura am bàmmeelu biir. am na solo di suturaal doomu aadama gis nga ànd bu ci sutura jeexee rek. ànd ba mën naa dara desatu fa mën naa tas parce que nag sutura yàlla moo ko def ci doomu aadama. moo tax lu bari guddi lay xew. yow saako ceeb bi dama lay doguma la dama lay nettali rek benn histoire bu amoon ci benn dëkk bu nekk ci département ci région bu Fatick. mu am benn enseignant. bu ñu affecté woon foofu moom ndeysaan kër gi mu taqalooloon. moom gisoon na ni ñoom dañoo néew doole mais saa yu demoon feyeeku ji su jëndalee boppam saako ceeb jënd beneen saako ceeb pour kër googu waaye da doon xaar ba guddi ay 3 heures du matin mu jël saako bi noppi ñoom bu ñu xëyee gis saako bi jël fat lu ñu xam kan jàppoon na ko foofu daanaka ba boobu la fay jóge benn bés la ko borom kër gi door a gis ba mu ko gisee itam mu ne ko bés boo ko ŋaaŋee mu dakk pour wol la rek ne am na ñoo xamante ne dañuy def te yàlla tax te loolu mooy li nga xamante ne moom moo war a nekk nit sooy dimbali waroo xaar ba ñëpp taxaw rawatina nag sa mbokk ndax léeg-léeg nga gis famille boo xamante ni kenn da ciy yor macha allah waaye dara dañuy gis nga yow sa famille day ñuy yor ba nga xam ne nii dañoo yor ba li ñu yor seeni sëtaan mën nañ cee dund waaye dañuy am benn nit boo xamante ne day soxla ndimbal te duñ ko dimbali wala bala ñu laa mën a dimbali nga feebar ba sonn lool ñu doog laa taxaw wala nga nekk ci problème yoo xamante ne nii amatoo espoir ñu doog a mën a taxaw te loolu du famille famille dañuy jàppalante mbokk dangay jàppale sa moroom mbokk ki nga bokkal mais léegi dëkkandoo dimbali la wala jàmbur jóge fële ñëw dimbali la moo gën a yomb foofu mbokk dimbali la te mbokki léegi xaaj bi bu ñu xamee sa problème bu ñu xëyee ba wasaare ko famille bi ñëpp jot ci te loolu mën naa ñàkk mbokk dafa am solo ki nga bokkal dara yi àdduna mënu koo dindi kii yàlla moo leen boole ngeen bokk mënoo koo faxas mënoo koo dindi jàppalante leen xam nga jàppalante boobu ngay wax sax dogguma la mais même ñun ñi nga xamante ne ay jullit lañ yàlla sunu borom daf ñëw woon bunt bi parce que azaka looloo ko tax a jóg dëgg la azaka looloo ko tax a jóg wala génne ay murum koor loolu yëpp ay forme la yoo xamante ni dafa jóg pour ñu jàppale ñi nga xamante ne yàlla dafa dogal seen loxo jotul seen ginnaaw dëgg la donc loolu yàlla sunu borom bu ñu wonee loolu nag waaye ñun façon bi nga xamante ne noonu la ñuy dundee dem nañ ba nga xamante ne lépp lu ñuy def rek ci ngistal lañ ko wéer. billaahi wax nga ko sànq ngistal fi mu toll nii dëkk bi lépp ngistal la lépp ngistal la. mu nekk lu doy waar soxna Khady Saliou alors dañuy jeexal li nga xamante ne moom mooy sunu waxtaan bi alors tey bu fekkonte ne da nga amoon message booy lancé ci famille yi pour ñu gën a jàpp mbokk gi gën a mbokkoo parce que dañ lay Olof Njaay dafay wax ne. ku wàcc sa ànd boo dem rek fekk fa borom mu toog te ji ba amoon message booy lancé pour que nit ñi gën a jàppante seen biir gën a jàpp seen i mbokk lan nga leen di wax. waa jàppante gi ci biir kër gi lay commencé. dëgg la parce que mën ngaa jur ay doom. di leen gën a lante. wala nga jur ay doom bu ñu jotee doo ci àddu dangay bàyyi ñuy yàqante ci seen biir. dëgg la foofu la dajaleeg mbokk commencé. waajur day taxaw ay doomam. waajur bu doomam defee bêtise na ñëw ni ko dangaa def bêtise bu tooñee magam na ko ne dangaa tooñ sa mag ku mag ki bu tooñee danga naan ko dangaa tooñ sa rakk waaye bu ko wax ci kanamu rakk ji bàyyi ba rakk ji dem nga woo ko ni ko diw li nga def nii faral naa la waaye waroo ko woon a def mais doo yaay du làq doom dóor doom tey rakk day tooñ mag
yaay ja làq-raq ji faral làq-raq ji yàq mag ji musiba. dëgg la te loolu jaaduwut. wala nga jël patt doo ci wax. loolu baaxut. day indi eenante. te eenante ci xale lay commencé ba doon mag. te waajur yu bari ñu ngi dund loolu ci seen biir kër yi. di ko dund ak seen njaboot. te loolu amul benn sens. dama bëgg lii waajur yi commencé mbokk gi ci biir kër gi ci xale yi. bu ñu màggee man koo continuer waaye da ngay gis famille yu bari yoo xamante ni nii ñu ngi noonoo du ñu juboo dem ba doon mag du ñu juboo seeni waajur la. ndax ay temps Dakar am na benn meurtre bu fi amoon muy ñaari frère ku ñu bokk ndey ak baay. ñu kii bi mag ji xaw ma rakk ji moo rey kenn ki moo ko rey léegi nag bi ñu ma dégloo ci interview yi nee nañ enante bu yàgg la kon loolu loxoy parents yi génnuñu ci ndax nag say doom bu ñu jotee àddul jamono dafa naqari te dafa metti boole sa ñaari doom taaj wax li nga bëgg fii ay gis nga ci kër yoo xamante ni boo fa duggee ñi ñu bokk ndey ak baay ay complice lañ. dëgg la de te mën ngaa am doo xam ne sax bokk ñooy benn yaay. mën naa am kër gi ñu bokk baay même bu ñu bokkee baay sax. booleel njaboot gi ñu doon benn. suñu bokkee ndey booleel njaboot gi ñu doon benn waaye tey da ngay gis rakk joo xamante ni nii day jël boppam aj ko ci kaw du faale magam. bu magam waxee mu yàq ko musiba boo xamante ni bu magam du bëgg a yeewoo ci kër gi. muy ñaawteef yoo xamante ne nii waajur yi ñoo ci bàyyi seeni doom. waajur bu nekk na boole doomam. ñu ànd doon benn. juboo kafooree bëri na ci nag suñu koñ bii kër yoo xamante ne wax dëgg yàlla kër goo ci dugg. macha allah di ci profité di jaale waale yaay seex muy Tanfar Faye mi nga xamante ni moo fi bàyyeekoo barki démb di jaale famille moom yëpp. di jaale njabootam bi nga xamante ni moom la fi bàyyee di ñaan yàlla yal na yàlla teg loxo ci famille bi. di leen ñaanal bu baax yàlla may leen xolu muñ ndax ñàkk waajur bu jigéen dafa metti te waajur bu jigéen. amul remplaçant. muy doon loo xamante ni lu metti la ma koy ñaanal yàlla fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. amiin ndax nit ku baax la woon nit ku yaatu nit ku bëgg ñëpp nit koo xamante ni wax dëgg yàlla. moo mën naa ne moo ñu ngénte lu fi am ci suñu koñ bi. xaaj bi moo togg say ceeb muy mère boo xamante ne exemplaire la. tey jii may profité di dugg ci këram googu nga xamante ne nii ay doomam ñoo fa nekk. mënoo xàmmee. sëñ Mbacke ak sëñ Cheikh léegi lañ leen xàmmee. ay goroom ñëpp benn lañ kaf fooree lañ leen xamee. Wali Gueye ak Nogay Faye bu ñu génnee ñoom ñaar benn la ñuy doon kon loolu nga gis noonu nga xamante ni moom moo ko liggéey ca biir kër ga bu doon dafa jur ay doom féewale leen doomam yi duñ juboo tey ba mën a bokk benn kër ñoom ñëpp seeni njaboot seeni doom yu góor ak ay sëtam mënoo leen a xàmmee ñeneen. ndax jubooguñu juboo. may ñaanal yàlla koccu sëñ Mbacke sëñ Cheikh roq yàlla na leen yàlla may xolu muñ nga xamante ni seen yaay moo fi jóge mu nekk nit ku baax nit ku yaatu nit ku bëgg ñëpp koñ bi ñëpp a ko xam wax dëgg yàlla mu doon tiis bu metti boo xamante ne nii tamit dafa dal ci suñu kaw mu metti lool ñu amoon yéene mu toog fi ba ci kanam a kanam mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam di ñaanal ñëpp jàmm tamitam yàlla na bu ko cat jiitu ci bàmmeel suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi mu nekk ay kàddu yu am solo yoo xamante ne soxna Khady Saliou daal dina ko tàbbal ñu bàyyi la nga tàggoo ak boo amee ñuy gërëm nga gërëm leen soxna Khady Saliou. waa di leen jox daje dimanche incha allah comme niñ koy defee waaye di ziar ñi nga xamante ne nii rek saa su nekk muy samay followers. ñi nekk ci sama groupe WhatsApp di leen sant bu baax ku ci mel ni May depuis Dakar. puis dañ la sotle ci vidéo bi passé lool. parce que xool nañ ko bu baax a baax. dëgg la di wax ne continuer leen vraiment di soutenir soxna Khady Saliou di soutenir 24 Média TV. abonné leen partager leen vidéo yi dina bokk ci li nga xamante ne dinañu jàppale bu baax a baax. soxna Khady Saliou ku ci mel ni Mayloo depuis Dakar. di tamit mami mu ngi dëkk fii muy mag ci Fatou Diallo maa ngi koy ziare bu baax waaye également di ziar Abdou Cissé depuis Guédiawaye. Matiña sama rakk ju baax jooju ak maa Khady Matiña depuis Guédiawaye ñoom Guédiawaye di ziar ñi nga xamante ni tamit tam ay waa bitim réew lañ maa ngi leen di ziar bu wér a wér ñi nga xamante ni ñu ngi may topp waaye di dem ba Gandigal di ziar sama sëriñ bu ndaw boobu
Serigne Saliou maa ngi lay ziar di ziar papaam Rasoul Diop. Serigne Saliou du ndaw de. Serigne Saliou moom du ndaw di ziar Rasoul Diop mi nga xamante ni mooy papaam également waaye di ziar ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi may seetaan. dañ naan su ma limee damay jum te li duuf ci nag bi xaju ci cin li. di leen jox dig daje dimanche prochain ñu comme niñ koy defee saa su ne di am contentement daal ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi may seetaan parce que tamit nag mënuma leen a lim macha allah kontaan naa ci yéen waaye di ziar sama yaay ak sama papa. maa ngi leen di ziar bu wér a wér. waaye di ñaanal képp koo xamante ne nii sa waajur jóge na fi bàyyi la nga doon ndaw maa ngi lay ñaanal yal na la yàlla may xolu muñ. yàlla jubbanti la ba doo bokk ci yenn xale yi nga xamante ne nii tey jii nii. ku tudd safaan wa tudd leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi yàlla fa génnee leen ñi nga xamante ne tuuma moo leen fa yóbbu yàlla génnee leen ñi nga xamante ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa Mbour surtout waa jàmm gën de Omar Ndiaye maa ngi lay ziar bu wér a wér borom bâche borom képp koo ko fàttali ne toujours sa invité parce que moom dama ko noonu mu ñëw ñu waaw dafa war a ñëw sax nag waxtaan ci lépp daal ci jamono waaw xam naa dina ñëw incha allah moo ngi def ay déco yu am solo ci xew yi di yor fi baas yor fi siège macha allah mais également soxnaam Jatu Diallo maa ngi lay ziar sama mag ju baax jooju noonu di ziar këttu couleur yi nga xamante ne moom laa dendal nga xamante ne sama enfance ba tey maa ngi ñoom la di leen ziar bu wér mais jibi du ma la fàtte borom biti bi nga xamante ne yaa ngi suñu kër jibi baas sama xarit maa ngi lay ziar bu wér a wér également di ziar taala sama xarit bu réew boobu borom biti bi ci suuf maa ngi koy ziar mais également temps maa ngi lay nuyu bu baax yow mi nga xam ne yaa ñu yar tamit nekkoon sa kër gi sonal la lool ñu ngi lay ziar bu baax a baax. macha allah ñu koy ci profité moom it di ko nuyu di ko naan moom itam fan yi xam naa dina ñëw parce que maa ngi ci doon wax maak moom. mu ñëw ñu waxtaan moom itam ci li nga xamante ne moom mooy jamono alors soxna Khady Saliou numéro bii di ñëw dinañ xuusandi encore ci famille bi waxtaan ci wujj ak doom baay. dëgg la te nekk numéro boo xamante ne nga waajal ko. spécial lay donc bu fekkee ne sax. ci koor gi xam naa ni waaye dañ koy tourné guddi rek ndax man moom koor gi moom lenn rek laa ci xalaat mooy xalaatu ko ci añ ndékki laa ci xalaat man mooy sama problème boo dogee ba pare dootoo am njëriñ. kay man su ma ndogee ci laay sawar waaye tànk maa ngi war. damay mën nañ koy enregistrer avant. man moom tànk maa ngi war sama xol du neex. nañ ko waxtaanee waaye soxna si bëccëg gi moom dama koy wax rek bëccëg gi moom wax dëgg yaa sama client yi na ngeen ma comprendre yéen ñi ngeen xamante ne yéen ngeen ñëw foofu Alpha yow mii bëccëg nang ma comprendre sama xol bi du neex. soxna Khady Saliou ku woor nag da ngay neex dara déet borom boole man moom su ma xëyee déjà su ma xëyee naanuma café toog 11h ndékkiwuma sama xol du neex nag. kon de waajal sa bopp. maa ngi ñaan daal koor gi moom fi mu toll nii moom damaa bett njett na ma lool waaye nag. doy na waar may ñaanal ñëpp. waaye xéwal kese la. dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah. macha allah ñëpp fekk ko te kenn bañ a manqué ci barke rasulilah sallallahu macha alayhi wa allah sallam. macha allah ñuy nuyu bu baax Aji Issa Sène nga xam ne moom it wax dëgg yàlla sunu kilifa gu baax a baax la. ñu koy ñaanal fan wu gudd ak wér ñuy nuyu bu baax suñu internetu biir réew ak bitim réew surtout ki nga xamante ne moom mooy Coro Sarr moom dañuy topp wax dëgg yàlla lépp lu ñu fiy def rek mu ngi ciy bàyyi xel nekk foofu ci France di nuyu Mama Doga Thiam moom it nekk ci France ñuy suma caameen boobu nag moom ku doy waar la xam naa koor gi kenn dootu ko gis ci TikTok bi Mama Doga Thiam di nuyu ki ne Fatou Dramé Ndella Diouf ñoom ñëpp ñu nekk France fàttewuñu Xaali Fay ak Adama Puy nekk Italie Modou Xari Gajaga nekk Portugal di nuyu bu baax a baax Ngenar Ñing mi nga xamante ne moom it mu ngi ci États-Unis ñu ngi koy nuyu bu baax Ngenar di nuyu Odette Diatta ak Fatima Loppi foofu ci diwaanu Canada xam naa ne fan yi moom sedd bi sonal na leen trop Odette Diatta ñu ngi lay ziar yow mi nee nga ma yaa ngi noppalu bu baax ci li nga xamante ne moom mooy sa congé bi alors ñu ngi lay ziar bu wér a wér mbokk yi li moo nekkoon li ñu leen indiloon tey jii ci dimanche bi feggoog ki nga xamante ne mooy soxna Khady Saliou ñu leen di ñaanal dimanche jàmm fii ci 24 Média TV ñu leen di jox dig daje dimanche prochain incha allah jërë ngeen jëf. Vous êtes témoin d'un événement et vous voulez le partager avec les Sénégalais. Alors, prenez ce numéro. Envoyez-y les vidéos et les photos. 24 Média TV fera le reste. Vous pouvez nous appeler pour de plus amples informations. Ce numéro est un numéro WhatsApp.